mbokki internet yi seetaan NDC TV Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen wax ngeen dal ak jàmm abonné leen ci sunu chaîne ndax dafa jotee ay xibaar ak ay jàngat yu wér te wóor tey dañoo bëgg ñëw ak yéen ci benn taxaw seetlu muy kàddu yi nga xamante ni taal ngol-ngol yëkkati na ko muy kàddu yoo xamante ni mën na taal am réew waaye kàddu yoo xamante ni xaaruñu ko woon ci ki ko yëkkati muy taal ngol-ngol ndax taal ngol-ngol moom émission bi nga xam ne mu ngi koy amal foofu ci 2STV muy am suba si 9h 10h boor yooyu émission boobu la mu cay waxtaane mooy ndaw yi lay sensibiliser ngir ñu bañ a fàtte seen démb waaye tamit noonu la émission bi noonu la daan def sax la ni wax ndax émission bi ku ne xam na ni bokkatul defatul na mu daan def waaye léegi ci beneen facette la ko indi moom mii di taal ngol-ngol émission bi la daan waxtaane mooy maanaam démbi réew mi sensibiliser ndaw yi ngir ñu bañ a fàtte seen cosaan lu mel noonu moom la émission bi daan waxtaane waaye ba tax ñëpp daan ko suivre di ko seetaan waaye moom loolu daf ko bàyyi léegi dugg ci wàllum politique kenn xamul dafay politique kenn xamul dafa am fu mu féete waaye moom mii di taal ngol-ngol li nu bëgg a xam mooy lan moo dox digganteem ak kii di Ousmane Sonko ba saa yi defee ay sotteem ci wàllu politique rek dafay attaqué ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko wax ji nga xamante ni wax na ko nag moom la leen di jox ngeen déglu ko léegi ñu déglu ko ñun ñëpp ca ñëwaat continuer sunu commentaire. réew mi doxut te lu réew mi defar nga ni dama koy yàq am na ñoo xam ne rey leen moo gën baleen billaahi rey leen moo gën maa la ko wax de maa la ko wax benn sénégalais bu dee ñëpp am jàmm lu muy wàññi ku bëgg a taal Sénégal kay wax dëgg yàlla yow lañ war a taal num taalu wunu mbokk yi kàddu yi moom la taal ngol-ngol yëkkati ci koo xamante ni da ngaa bokk ci ñi nga xam ne ñooy magu réew mi fekkee démb Sénégal ak tey yow nga taxaw ni ku taal réew mi nan la taal mbokk yi kàddu yooyu bu ko taal ngol-ngol waxee rek dafa am xel yëpp ku muy jàpp muy Ousmane Sonko waaye tey jii am na loo xamante ni askanu Sénégal buñ taxawee peuple yëpp taxaw ni lii warul am ji leen jiite ni force dafay am ci teguñu ko fenn loolu mooy waral ñoom ñuy kaas leen naqari bay tax ñuy taal ay pënu waaye nekkul li ñàkk a bëgg seen réew loolu moo tax ñuy taal ay pënu yu mel noonu waaye taal ngol-ngol bu taxawee ni képp ku taal réew mi dañ laa war a taal mbokk yi nit nga taxaw ne dañ ko war a taal kàddu yi agressif lii dañ naan képp koo xamante ni bokkoon nga ci parti Pastef waxi kàddu yi mel nii dañ naan yoon daf lay jàpp wala lu mel noonu waaye taal ngol-ngol mi toog ci 2STV télé boo xamante ni ñi koy seetaan bëri na lool nga taxaw fa ni képp ku taal réew mi dañ laa war a taal mbokk yi kàddu yi ñaaw la yoo xamante ni xaaruñu ko woon ci kii ko yëkkati muy taal ngol-ngol waaye tamit xaaruñu woon ni dina génn foofu ci 2STV kon moom taal ngol-ngol moom daal bëgg na noo xam lan la ko Ousmane Sonko def wala lan moo tax mënul supporter kii di Ousmane Sonko moom nag bëri na ay vidéo yoo xam dañ koy seetaan moom mu di ci défendre ki nga xamante ni mooy président de la république njiitu réew mi ku nekk nag am nga droit féete ak ku la neex loolu sunu réew bañul loolu waaye tamit loi bi ak démocratie réew mi daal ku nekk am nga droit féete ak ku la neex waaye bu mu tax nga yëkkati ay kàddu yu ñaaw wala ngay xalab ci leader boo xamante ni dafa am ñu ko topp am ñu ko yaakaar nga dëkk di yëkkati kàddu yu ñaaw di ko teg ci seen leader loolu neex kenn koo xamante ni ànd nga ak Ousmane Sonko. nag kàddu yi nga xamante ni yëkkati nga ko nekkul loo xamante ni kenn daf koy rafetlu waaye rawatina gémmiñu ki mu jógee muy yow mii nii ndax Sénégal fii nii askanu Sénégal ñoom bu ni mars di taal ay pneu leen naqari mooy injustice bi nga xamante ni ñi ngi dëkk di ko teg ñi ngi dëkk di leen ko teg te mu doon lu leen naqari loolu moo waral bu ndee taal ak di doxu ñaxtu loolu moo koy waral ndax ñoom yow d'accord ku nekk am nga droit féete ak ku la neex ndax yow bu fekkee da ngaa ànd ak waa nguur gi ba lépp lu ñu def rek arrangé na la yow loolu yow la concerné waaye waroo toog ci télé bi ñëpp di ko seetaan nga taxaw naan képp ku taal réew mi dañ laa war a taal loolu warul nekk loo xamante ni xaaruñu ko woon ci yow mii muy génne ci sa gémmiñ ndax tey jii injustice mënul weesu ñu taxaw élection ni Ousmane Sonko du bokk ci élection yi wala Ousmane Sonko du nekk candidat 2024 wala ñu bëgg a teg Ousmane Sonko loo xamante ni ku ne xam na ni lii du dëgg du yoon ñu bëgg koo teg ci leader bu toll ni Ousmane Sonko loolu injustice warul mën a weesu loolu te loolu tey jii bu amoon askanu Sénégal ñooy génn waaye nekkul ni menn Ousmane Sonko mooy génn wala waa parti Pastef ñooy génn wala askanu Sénégal ci boppam ñoom ñooy génn taxaw ni Macky Sall li nga bëgg a teg Ousmane Sonko du fi amee. la preuve li coow li nga xamante ni amoon na fi ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr biñ bëggee sàkkal pexe kii di Ousmane Sonko waa Pastef génnuñu de mais askanu Sénégal ñoo génn taxaw ci tali bi ni Ousmane Sonko liñ ko bëgg a teg ni duñ ko nangu ndax loolu
loolu olof naan ku ndëbin rey sa maam boo gisatee lu ñuul daw danoo seetaan ñu faagaagal fi ay leader politique yoo xamante ni du benn du ñaar mën nañ jël exemple suñu réew mi 2019 ku ne xam na ni élection 2019 yi adversaire potentiel Macky Sall nekkul woon sax Ousmane Sonko waaye ku ci mel ni Karim Wade la woon ak Khalifa Sall waaye Macky Sall def lu ko neex moo waral mu jël kii di Karim Wade yóbbu ko bitim réew waaye jël kii di Khalifa Sall tëj ko ci kaso bi ba organiser ay élection donte Ousmane Sonko tax ñëw na 3e position waaye boobu ak jamono ji dafa bokkul Sénégal léegi askanu Sénégal léegi danoo yeewu Sénégalais yi daan ndax daal léegi yeewu nanu xippi seen i bët di xool kon képp kuy bëgg a ñëw bëgg ñoo nax loolu duñ ko nangu ca loolu du mas a jàll Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu daan wax nag nekkal PS maa nga nekk PDS loolu moom ku ne am nga si droit am nga droit féete ak pouvoir ñun am nañ droit ànd ak Ousmane Sonko waaye du nangu mukk nag ku yëkkati ay kàddu yu ñaaw wala kuy dëkkal suñu leader fu mu dëkkul loolu taal ngol-ngol duñ ko mas a nangu kon nag kàddu yi ngay xamante ni yëkkati nga ko daal ñun xaaruñu ko woon ci yow ca lii dafay wàcce sa grade ñi daan seetaan sa émission dañ koy bàyyee seetaan ndax liñ daan xaar ci yow déggatuñ ko ci yow képp kuy woddoo làmmiñ moom boo noppee rafle yow nag bu fekkente ne dafa am lu lay jox ba tax nga yëkkati kàddu di attaquer nit wax boo cay faybor wala nga cay lebale rek wax jooju dootul amati sens ndax ñi nga xamante ni ñi ngi koy dégg te du leen neex loolu boobaa ñoom duñ ci gis seen bopp kon nag yow taal ngol war ngaa xoolaat bu baax a baax sa bopp ndax tey ji lu mel nii boo tijjee serveur bi am ñu dugg nga xam ne serveur moom da nga koy tijji bàyyi ko noonu ku nekk am nga droit dugg bu duggee wax la lu la neexul ba tax nga tëj sa émission ci alors que demewul noonu émission bi laata ngay tijji téléphone bi dafa am looy wax loo xamante ni moom la ñëpp déglu ngir boo tijjee téléphone bi ñoom ñu mën a ñëw intervenir ci li nga xam ne doon nga ko wax yow nag li nga xamante ni yaa ngi koy wax nii lii boo tijjee téléphone bi képp ku dugg rek daf lay daal di attaqué ci attaque yooyu mu lay attaqué dafay doon loo xamante ni du la arrangé daf lay métti kon boo toogee ci télé ñëpp di la seetaan ñëpp di la déglu war nga am kàddu yoo xamante ni boo ko yëkkati nga seet ci bu baax a baax a baax ndax ci télé ñëpp di la seetaan di la déglu war ngaa bàyyi xel bu baax a baax li ngay wax ndax ñi koy déglu man cee jariñoo waaye woywu këpp gaal kenn du ko woy ci tefes kon daal taal ngol war ngaa xoolaat bu baax a baax kàddu yi nga yëkkati ni ngay waxee ak fi nga koy waxee ndax ñi lay seetaan dafa bëri lool bëri na ñoo xam ne dañuy seetaan 2STV di bëggee sa émission bi kon nag kàddu yi nga xamante ni yaa ngi ko yëkkati daal nekkul loo xamante ni lu kenn di rafetlu la loolu moo nekkoon taxaw seetlu bi am na nag. paa bi yàgg naa wax erreur de gars yi dañ koy door kii nii rek wallaay yàgg naa wax erreur xam naa nag bii daane bokk yi ci gën a mag ñu ba dañ koy door remarqué ne maanaam ay erreur am fii la taxaw wax fi booy passé fi loo xam ne bu booy di dugg si antenne bi waaw yàgg na erreur de moom daal xam naa ne Ousmane la bañ Ousmane Sonko la bañ lool xam nga en am na ak contre mais kii moom da koo bañ waaw buy wax nii rek dañuy gis ni muy def maanaam ku bañ nit buy wax boo même boo xoolee gémmiñ kon ko mën a xam ni muy def moo tax booy ay jamono mooy ñu ko yoon dara te mu ngi ni gën a dugal boppam wax ju garaaw la de bu ko bëgg Pastef de bu ko waxoon ci waaye ndigam état lay défendre léeg-léeg du garaaw ci ñoom. Yàlla xam na ne wax ju garaaw waaye maîtrise wul li muy wax keroog laa dégg muy wax ab aaya di gaaruwaale waa Pastef xamul mu doon wax di wax ab aaya moom yàlla du ko nattu te xamu ko far yaawal aaya bi xamatu ko naan xuma aaya bi ni ñu koy waxee teg nanga bëggum jëmm siñ bi doo def si émission rek ba ñu dugg si yenn yi moom daan def émission normale kenn du ko critiquer kenn du ko song mais ba mu commencé dugg si ay affaire politique parti jàmbur nanga mag nag